voilà sama gars yi sama gars yi maa ngi jégalu suñu direct bi dafa coupé sànq donc gars yi partagé leen message bi bu baax partagé leen live bi live bu 2 minutes 3 minutes lay doon live 2 minutes 3 minutes lay doon rapidement ñëpp partagé ko live 2 minutes 3 minutes la sama gars yi képp ku dugg rek nga jot live bi da nga ko war a partagé waa Rebeuss ñu ngi actuellement insurrection moo am Rebeuss ñu ngi tiré ay lacrymogène Rebeuss boo yaa ngi dajji kaso bi à Rebeuss pour jubali palais de la République maa ngi woo sénégalais yépp ñu jubali Rebeuss jàppale prisonniers yi nga xam ne ñu ngi dajji kaso bi pour dem fekk ji Macky Sall ci palais boobu noonu avancé leen yéen ñëpp jege Rebeuss di ngeen dégg tir lacrymogène yi ak bruit bu fa am waa Rebeuss ñoo ma woo ne ma alerter peuple bi yépp pour ñu ñëw jàppale leen ñu dajji kaso bi pour ñoom ñu dem jubali palais peuple sénégalais bi nar a lijjanti problème moom ak Macky Sall donc képp ku jot vidéo bi képp ku jot live ñu ngi lay ñaan nga partager ko bu baax ba sénégalais yépp jot ko fu ñu mun ci nekk actuellement sénégalais yaa ngi jóg ndànk-ndànk il faut les encourager il faut féliciter tout le monde mobiliser tout le monde li nekkatul affaire de parti Macky Sall décidé na ne élection du am Sénégal fii ba 2027 élection du am Sénégal Macky Sall loolu la décidé fii ba 2027 élection narul am Sénégal ci ay dialogue la bëgg a téye réew mi imposer fi boppam 3e mandat boo xamante ni ñëpp xam nañu ni dafa annoncé woon rek dafa reculer pour mieux sauter finalement dina def 3e mandat boobu te du nekk mandat parce que du loo xamante ni da koy officialiser donc yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen jubali Rebeuss ngeen jàppale jeunes yi tey ci guddi ak militaires yi armée bi prenez vos responsabilités Macky Sall nekkatul un président de la République puisqu'il n'a plus de mandat boo xamante ni moom moo koy jox la crédibilité moom moo koy jox la légitimité en tant que président du Sénégal agir leen comme malien agir leen comme burkinabé agir leen comme nigérien reprenez le pouvoir pendant qu'il est temps parce que le peuple sénégalais attend des réactions de votre part armée bi ak peuple bi que chacun prenne ses responsabilités situation bi noonu lañ ko mën a fajee amul jooy amul lamenté wu amul nekk di commentaire ci réseaux sociaux yi ni ñëpp génn ci télé bi ñu régler suñu problème ak Macky Sall récupérer suñu réew parce que fii ba 3 ans Macky Sall do organiser élection dina am temps rey Ousmane Sonko dina am temps condamné Bassirou Diomaye Faye ba heure bu ko neex la nar a organiser élection yi condamné Bassirou Diomaye Faye wala rey ko jël Amadou Ba dóor ko ci kaso bi wala rey ko lu ko neex mu def ko ci réew mi te kenn du ci mën a wax dara donc jóg leen ngeen jël seen responsabilité pendant qu'il est temps jaa ngeen jëf man la Kayz foofu